La proclamation des résultats si la ni ñëw ak yéen bu ñu xoolee la conscience nationale moom mi ngi am lu toll ci 68 370 virgule 433 bu ñu xoolee ñii di ànd liggéeyal sunu réew ñi ngi daal di am lu toll ci 19 373 pourcentage moom lañ daal di am 0,73%. loolee lañ daal di am kon coalition Sénégal Kassier daal di am li nga xam ne moo di 25 822 0,71 kon ñoom rek am nañ foofe benn 16 ñii di naataange am 14 736 0,47 pas de 16 ñoom amuñu 16 bu ñu xoolee entité parti union des groupes patriotiques ñoom ñi ngi daal di am li nga xam ne moo di 6 467 0,18%, pas de 16 bu ñu xoolee ñii di kiiraay ak naataange ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 26 775 voix waaye itam ay pourcent ñu am ci 0,74 kon ñoom daal nañ fay am 1,16 bu ñu xoolee xàlli yoon ñafe jël moom mi ngi daal di am lu toll ci li nga xam ne moo di 86 050 0,24 pas de 16 union citoyen buntu bi moom mi ngi daal di am lu toll ci 55 125 voix kon daal di am rek lu toll ci 0,14 0,16 ànd ci kóolute ngir Sénégal moom mi ngi daal di am lu toll ci 21 391 voix daal di am rek lu toll ci 0,59% kon mi ngi am rek 1,16 bu ñu xoolee ñii di coalition Hasard ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 16 521 voix kon 0,46% 0,16 ba tey itam ñu ñëw rek ci ñi nga xam ne ñoo di la coalition Nafoore Sénégal ñoom ñi nga am lu toll ci 10 577 voix 0,29% 0,16 Union nationale pour l'intégralité de travail de l'équité ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 8 511 voix 0,23% 0,16 entité sàmm sa ëllëg ak sàmm sa gafaka ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 3824 kon ñoom 0,16 lañ daal di am waaye itam wareef mi ngi am lu toll ci 5868 0,16% kon mi ngi am ci lu toll ci 0,16 ñii di la coalition action ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 10 150 voix waaye itam am lu toll ci 0,28% 0,16 ba tey itam ñii di union natal kaw gi ñoom ñi ngi am lu toll ci 7274 voix 0,20% 0,16 ñii di dundu coalition dundu ñoom ñi ngi am lu toll ci 9686 waaye itam 0,27% 0,16 la marche des territoires ànd nawle ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 476 036 voix waaye itam am rek 1,31% obtenir 1,16 ñii di entité les nationalistes ñoom ñi ngi am lu toll ci 26 876 voix waaye itam 0,74 1,16 lañ fa daal di am waaye itam ñii di Manko liggéeyal Sénégal ñi ngi daal di am 11 733 voix daal di am rek lu toll ci 0,32 0,16 waaye itam ba tey ñi nga xam ne ñoo di dekkal teranga daal di am lu toll ci 16 446 voix waaye itam 0,45% 0,16 ñii di ànd liggéeykat yi ñoom ñi ngi am lu toll ci 12 881 voix waaye itam 0,36 0,16 parti ensemble pour le Sénégal am lu toll ci 16 482 voix waaye itam 0,45% 0,16 ñii di ànd beesal Sénégal am lu toll ci 20 725 voix 0,57 ñoom am nañ kon 1,16 parti groupe ADS ñoom yi ngi am lu toll ci 6850 waaye itam 0,19 0,16 ñii di entité entité coalition gox yu bees ñoom ñi ngi am lu toll ci 15 610 waaye itam 0,43 0,16
ñii di sàmm sa réew jottali askan wi ñoom ñi ngi am lu toll ci 10 171 0,28 016 ñii di defar sa gox ñoom ñi ngi am ci 55 125 voix 0,14 016 ñii di la coalition fédération di renouveau ñoom ñi ngi am lu toll ci 12 277 0,34 016 parti alliance jëf jël ñoom ñi ngi am lu toll ci 5045 0,14 016 parti Pastef les patriotes mi ngi am lu toll ci 1 991 770 obtient 29 16 54,97% obtient 29 16 Alliance nationale pour la partie pour la patrie ñoom ñi ngi am lu toll ci rek 11 535 0,32% 016 ba tey itam bu ñëwee ci li nga xam ne moo di la coalition Fallu ñoom ñi ngi daal di am 28 303 0,78 obtient 1,16 ànd soqali production transport et commerce ñoom ñi ngi am lu toll ci 6 570 0,46% 016 entité secteur privé ñoom ñi ngi am lu toll ci 7 415 0,20% 016 jàmm ak njariñ ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 338 065 muy rek voix maanaam nag 9,13 obtient 5,16 ñoom jàmm ak njariñ sàmm sa kàddu am lu toll ci 222 060 voix waaye itam 6,13 obtient 3,16 ñii di bees du ñàkk ñoom ñu ngi am lu toll ci 119 923 voix 0,55% 016 takku wàllu Sénégal bi nga xam ne Macky Sall moo ko daal di jiite ñoom ñi ngi am lu toll ci 531 466 voix 14,77% obtient 8,16 entité grand rassemblement les artisans du Sénégal ñoom ñi ngi daal di am lu toll ci 16 448 voix 0,45 obtient 0,16 ñii di soppi Sénégal ñi ngi am lu toll ci 22 951 voix 0,63% obtient 1,16 lii nag mooy li nga xam ne moo daal di tukkee ci li nga xam ne moo di proclamation des résultats yi ngeen gis ko noonu kon jamono ji Pastef daal day am lu toll ci 130 députés yoo xam ne rek ci Pastef la ñu daal di jóge kon daal li nga xam ne moo di élection yi Pastef da ca daal di labbali waaye itam duma ñenn ci coalition yi duma yu metti loolu moo fi amoon ci ay xibaar jërë ngeen jëf.